jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. débat bi jëm si affaire dette kase bi mu ne dafay def appel à l'insurrection mu ne nañu booloo dajale seen doole ngir jële fi ñi fi nekk Macky Sall ñëw bu ko defee ñu organiser yeneen élection dëgg la wax ji nag wax ju doy waar la wax ju garaaw la joo xamante ni nii moins que ça doon nañu si jàpp pour appel à l'insurrection atteinte à la sécurité de l'État ak yi nga xam ne mooy demee noonu mais ma wax leen ne leen Pape Malick Ndour xam na ne loolu muy wax noonu opposition bi yëpp mu dajalee seen doole mënul nekk c'est impossible parce que tegale na ñaari fan di def manifestation boo dajale woon lépp matul sax 600 personnes si diggante ñaari fan yi kon ñooñu amuñu force boo xamante ni nii mën nañu sax marche dem place de l'Indépendance waxuma la ak naan dañuy renverser li nga xam ne moom mooy gouvernement bu Sénégal mais aussi lii diversion la te seetlu leen benn affaire à chaque fois si ñoom képp koo xamante ni da nga am benn dossier ñu war la si topp rek di nga fexe ba wax ju garaaw wala wax joo xamante ni nii donc ku ko dégg day taf sa gémmiñ ngir ñu mën la si jàpp après bu ñu la libéré pour ñu jàppaat la dafay xaw a jafe képp koo gis mu jug di xataraayu rek di wax yenn wax yi rek jàppal ne dafa am dossier te dafa am information que ne dossier boobu kat ñi ngi koy yëkkati xam ngeen ne Pape Malick Ndour Pape Abdoulaye Touré daf ko porter plainte ñu woolu ko déglu ko di déglu nervi yi pour buñ après moom ñu dégluwaat ko si relation bi mu amoon ak nervi yi ak lan moo taxoon mu doon jël ay nervi pour ñuy dal si kaw population bi léegi nag comme moom xam na loolu parce que xam ngeen ne Pape Malick Ndour depuis que état bi toog kenn mësu ko dégg si ton bu mel nii léegi lan moo tax mu koy waxee loolu ngeen war a jàngat lan moo nekk si ginnaaw mooy wóor na ko ne amuñu force pour mën a renverser gouvernement bi mais bëgg na wax joo xamante ni nii dañ ko siy toppee nga xam ne boo ko bàyyee rek pour nga toppaat ko donc wala mën nañ ne acharnement politique la gis ngeen la cas de Madiambal Diagne bi mu yëgee ne am na dossier gars yi ñu ngi koy waaj a yëkkati façon wax bu nekk da koo wax surnom bi di bind lu ko neex après ñu convoqué ko déglu ko après ñu libéré ko bu ko defee nag mu mën a amaat beneen maanaam indépendant di taxawaalu ci biir réew mi mën a préparer li nga xam ne moom mooy dawam ak ñu demee noonu léegi nag ils sont toujours comme ça seen ay pexe la pour divertir nit ñi mais li am solo mooy Sénégalais yëpp xam ne li xew Sénégal mooy dañu ne 7 milliards de dollars boo xamante ni 4240 milliards de francs CFA yoo xam ne nguuru Macky Sall dañu ko leb mu nekk dette kase maanaam dañu ko leb ba pare nëbbu ko làqu ko bu ñu wax loo naan ñu ay non mën nañ ko def foo xamante ni nii waxuñu kook nangam ak nangam li am mooy dañ koo leb ba pare sàcc ko c'est ça la vérité loolu moo am dañu sàcc alalu askan bi kon bu leen kenn gëmloo leneen loolu nag FMI ñëw confirmer ko mu nekk lu doy waar loo xam ne adduna bi yëpp xam nañ ne Macky Sall ak ñi mu àndaloon dañu leb ci turu sénégalais yi ba pare def ko seen poche sàcc ko déclaré wuñ ko ñi nga xam ñoom ñooy institution financières yi léegi nag comme débat bi jug na te Pape Malick Ndour moom lañ waa APR yaakaaroon ngir mu ñëw ci débat technique ngir teggi li nga xam ne FMI loolu la wax mu xam ne mënu ko moo tax mu ñëw génnee foofu pour divertir sénégalais yi mais aussi pour bëgg ñu woolu ko ci appel à l'insurrection bu ko defee ñu mën a fàtte li nga xamante ni def nañ ko fi ci coow nervi yi nga xam ne déjà enquête mi ngi en cours ak problème mu dette kase bi nga xamante ni nii ñoom seen gouvernement ñoom ñoo ko fi def pendant que ñu jiite réew mi de 2012 à 2024 kon wax ci loolu kese la mooy dañu bëgg a divertir sénégalais yi.